xadu xus sa jagleeleef na ko biru yoti ci gis ga yàlla yonente bi rek la yàlla may mu gis yàlla ak bëti boppam yi bëti saahiram yi maanaam bët yi sax ci boppam mu gisee ci yàlla ci àdduna mooy te àllaaxira ñëwagut nañ moom rek la ko yàlla may gis boobu ne ñooy jublu ba nga ko gisoon ca da ko yàlla yéegee ci asamaan wal mi'raaji ak yéeg bi ruuxi ca ruuga wal gis ak yaram wa ba tey yonente bi moom la yàlla jagleel yaram yëpp ci moom muy róogi yaram wi muy yëpp ñooy yéeg wuy ji yàlla te daa wutee ci ndax ba mu yéegee asamaan róogi rek a demoon am róogi yaram wi waaye wax ji gën a wóor te ñu bari ànd ci mooy yaar yëpp a demoon jëm ruug yaar yëpp ñoo ànd wuy ji yàlla ca kaw wa bit tanaa ji ak ci diyaali ak yàlla ba tey yonente bi moom la yàlla jagleel mu diyaaleeg moom diyaale goo xam ne mooy googee mu téyeeg moom ca ba mu ko yéegee ci asamaan loolu ba tey moo ko jagoo wa bil liwaa ak ci liwaawul hamdi am na drapeau buñ ko takkal boo xam ne su bis foncé lay doon ñu koy tudde liwaawul hamdi waaw ba tey nee na loolu nga xam ne moom ak yonante yeeg saxaaba yëpp ca la ñuy kerlu wal xaw bi ak déegum yonante bi ba tey am na déeg bu ñu tudde kawsar dee nañu te nga xam ne ko xës naan doo marati mukk mu naanu teraanga goo xam ne yàlla ko jagleel wal wasilati ak wasila al wasila yonante ba daa wax ci hadiis ba ne sunu borom day am na maqaama mu réy réy ci àjjana moo xam ne jaamam bu mu fonk la koy jagleel ñaanal leen ma yàlla mu jagleel ma ko mooy la wax ci hadiis ba ne salullaha lii al wasilata jàppale ne nag laata muy génn àdduna yàlla jox na ko ko ba mu yëg ne jox na ko ko wa bi shafaahati ak ci am ramu mooy tinu ku war a dem ca safaan ba yeeyoo ñu bëggal ko ñu tinu ko baaku dem ca safaan ba àggal ñu tinu ko mu génn loolu yàlla may na ko yonante bi waaye nag mayaat na ko itam ñeneen ñu bare bari ñoo xam ne sax duñu ay yonante waaye ay nit ñu baax rek lañu ñoo xam ne yu sax la moom buy réer wa bil fadilati ak ca ngëneel la ba tey moom la yàlla jagleel ngëneel la borom saraab yi nga xam ne mooy saraab mag bi nag maxnaa mi nga waxoon ci alwasilata muy maqaamu mag ci àjjana moom da koo jagleel baatub alfadilata noonu la ko saraayee waaye li gën a wér ci hadiis moom daa mel ni alwasilata daal la ñu tudd foofee ca maqaamu mag ma kon soo yoree saraa bi tudd siraaju salik nga seetluwaale ne moom daal al wasilata firiwu ko daraja ju màgg da ko firi rek waxat xassahu llahu taala bil wasilati wa hiya qabulu talabi maanaam yonente bi la yàlla jagleel al wasilatu te nee na mooy nangu ko la mu sàkku foofu rek la yemale wasila waaye daa mel ne li gën a wér ci hadiis daal moom mooy al wasilata mooy maqaama mu màgg moomee wa kullu ma lépp loo xam ne xadd jaa anaa dikkal nanu xani nabi yi jële ci yonante ba mim malakin ci mbirum malaaka aw ambiya wala ñu soloo aw kutubin wala ñu soloo ñu soloo mën nga ko tudde ay yonante bu la soobee aw kutubin wala ay téere aw yawmina wala sunu bis bi al axiri bay aju mujj aw amri sama wala mbirum asamaan loolu lépp imaanu naa sunu gëm bi ci ca loolee xëyban mbirum muy kumpa xadd la sima war na nee na lépp loo xam yonante bi moo ko xibaar maanaam benn alquran ci la ko indee mbaa ci hadiisam mu wax na ko ci tamit loo xam ne mënoo koo gëstu sa bopp ba xam lu wér la wérut moom mbirum kumpa rek la nekk lu ñu xibaar ci mbirum malaaka wala lu ñu xibaar ci mbirum ñi yàlla yónni ambiya nag mooy ñi nga xam ne yàlla wax yu na leen waaye néew leen ngeen jottali ar rusul mooy ñi yàlla wax yu ba noppi ne leen ngeen jottali moo tax bu ñaari baat ñu tasee ñu tuddee ar rusulu ay yonante tuddee ambiya yu ñu soloo waaye nag baat bi rek beroo mi ambiya mu bu la neexee fayee ko ay yonante su ko defee ak lépp loo xam ne xeetu téere la bu wàcc bàyyi ko ci asamaan te nett na ko ci alxuraan ba ci hadiis ak lu mel ne bis penc lépp lu cay xew ak lu mel ne mbiri asamaan si nit buñ ci tudd aras ak kursi yoog lépp loo xam ne daal ci mbiri kumpa yooyu la aju nga xam ne moom yow ci sa bopp mënoo koo gëstu moom ba xam sa bopp dëgg la am du dëgg moom
gëm rek nga ci man su boobaa loolu nag des ko war a gëm xam ne yonante bi moom du waxee bakkanam te ndema xas nga ko gëm rek lépp lu mu andi rek da nga ko war a gëm boole ci wa minhu bokk na ca loolee ashraatu jamihi saahati mandarga yi mboolem bis penc maanaam mboolem mandarga yi nga xam ne yonante bi wax nañu ne bokk na ci mandarga yi bis penc maanaam des na ko gis balaa bis penc ñëw te tegtal la ci ne ma ngay ñëw yépp des ko war a gëm kasam si ni ki fenk jant bi ca soxukaayam maanaam jant bi fenke fi mu daan soxee te bañ a fenke fi mu daan fenkee wala mahdi yi ak dikkub mahdi yu dañuy wax ne kuy feeñ la ci mujjug jamono wakal jassaasati ak lu mel ne daaba ji ànd ak kooku ñu wax almasihu dajjal day ñaari daaba dafa am daaba yoo xam day ànd ak almasihu dajjal mel ne mooy espion maanaam moo koy xibaar ay biir di ko jox ay secret te lañu tudde al jassaasa am na beneen daaba boo xam ne moom nag alquran tudd na ko muy wa ida waqaxa alqawlu alayhim axrajna lahum daabatan min al ardi bi dee ci wars tukallimuhum inna annaasa kaanu bi ayatina laa yuqinoona beneen daabal boo xam ne moom day feeñ ci mujj bis penc nga xam ne day mën a wax bu demee ba nga xam ne bis penc jege na bokk na ci kiimtaan yi jooju daaba jooju bokk to ji nga xam ne moom day daabay almasihu dajjal lu ci mën doon rek bokk na ci mandargay bis penc almasihu dajjal ci bopp dana ñëw léegi ci mandargay bis penc la